dafa mel ni ñu am ci ak jégg mooy guddi gi mi ngi sori wala mi ngi xaaj te li fi des ci ab liggéey bari na lool waaye point yi ñu toll nii dangay wax ni mooy point yi ëpp solo te mooy lan mooy ñu waxtaane suñu maam Cheikh Abou Mouhamad Kunta nan la yare woon ruuxam nan la yare woon ñi ko topp ci ak dundam ndax mawdu bi lajna bi tànn moom moo di ab at-tamassuku ruuxi bi manhaji Cheikh Abi Mouhamadil Kunti mooy yar gu wér ci doxalinu suñu maam Cheikh Abou Mouhamad ndax kalimatu manhaj ci arab dafay tekki ab tariqul waadix loolu lay tekki baatu manhaj ci wolof moo di ak ndànd yoon wu yaatu woo xamante ni bii fa ngay jaar mën a àgg fa nga jëm te bakkan lañ fa bëgg a jaarale te yoon wi nag dafa bari ay obstacle dafa bari ay danger yu ci nekk kon ka fa war a jaar dañ ko war a tàggat te mooy bakkan ñu ni kon ñun taalibe xaadir dañoo war a yaraat suñu bopp yaraat suñu ruux waaye teg ko nag ci njàngalem ki ñu yàlla booleel muy sëtu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Cheikh Abou Mouhamad Kunta qaddasa allahu ruuxahu li ñuy njëkk a def mooy taxaw ci ruux ci lu gàtt ruux mooy lan ruux ki ko xam mooy ki ko bind te mooy yàlla ki maîtriser ruux mooy yàlla ki xam ban matière la moom la waaye mën nañ cee xamle ñaari mbir mooy ruux dafa am ñaar yu dëxañu ci moom mooy at takrimul ilaahi ak al amrul xaybi at takrimu al ilaahi ak al amrul xaybi loolu mooy lan mooy yàlla moo teral ruux danaa la leeral lu tax waaye ruux kumpay suñu boroom la ruux kumpay suñu boroom la qad sharrafaha wa karramaha takriman wa tashrifan fa nasabaha li daatihi fa qaala subhanahu wa taala fi muxkami tanzilihi fa ida sawaytuhu ruux lay waxal nee na fa ida sawaytuhu yow doomu aadama su ma la melalee xoolal déglul yàlla waaye wa nafaxtu fiihi min ruuxi ma ëf ci moom sama ruux moo tax ruux sunu boroom a ko moom ruux alali yàlla la ruux ca yàlla la fare moo tax nekkul ci awaalim yi ñu ne xam nga ruux ci ban aalam la nekk ci aalamul amr fa la ruux nekk Cheikh Sid Lamine Cissé ruux ma nga ca aalamul amr mooy fa nga xamante ni bii fa la yàllay waxee fa innama amruhu ida araada shay'an wala innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun moo tax doomu aadama bi dafa am ñaar yu nekk ci moom di tiiraay di xëccoo muy bakkan ak ruux bakkan buñ koy defal tarbiya sëriñ bi mooy dafa am luñ koy tere am luñ koy digal du noonu taskiyatu nafs buñ ko waxee mooy bakkan dafa am luñ koy tere am luñ koy digal safaan la ak ruux amul loo koy tere danga koy jox moo tax mboolem maxluuqaat yi yàlla bind ruux moo ci gën a nuroog yàlla ndax dégg nga ma mboolem maxluuqaat yi mboolem li yàlla bind ruux moo ci gën a nuroog yàlla yàlla nag dara melul ni moom foog nga amuk dégg ndax laysa ka mithlihi shay dara melul ni moom li tax man la ruux moo gën a nuroog sunu boroom lekkul naanul nelawul deewul du noonu te gëmmentewul jërëjëf laa taxuzuhu sinatun wala nawmun gëmmentu du ko jàpp waxumala ak nelaw kon borom bi lekkul naanul nelawul gëmmentuwul ruux kadhalika lekkul naanul nelawul te du dee ruux moom du dee day toxu ruux li muy def moom mooy li ñuy tuddee al intiqaalu min makaanin ila makaan min baladin ila balad day jóge fii dem fii man na am maam Cheikh bu bi ko yàlla jëlee Njaasaan orienté na ko ci yeneeni barab mu fay dox yeneeni mission ndax ruux du dee léeg-léeg mën na am sax da nga dajeeg sa maam Cheikh bu ci barab te doo xam ni kii moom la te nee nga moom nga gëm yow nga yor comportement bu rafetul
mu ni kii day pourtant ci man lay askanale boppam. moo tax yow doomu aadama foog nga lijjante sa problème yaag bakkan ba mu noppi nga mën a ànd ak ruux dem. bakkan dafa bëgg mooy yàlla danga ko koy tere. bakkan dafa bëgg lekk danga ko koy aaye. bakkan dafa bëgg gis leen ma. bakkan dafa foqale ji mooy lan mooy tey genn kàddu bu amee ci tànt bi Sidi Muhammad moom mi ngi def ci xelam ni kàddu gi maa ko war a wax kooku pareegul ci bakkanam, kooku mënagul a tàmbali ci ruuxam, kooku àggagul ci xadara bi suñu maam nekk suñu maam Cheikh Abou Muhammad. yow taggkatu yonent bi benn air lañ fii maye te ñiy tagg yonent bi bari nañ te mënoo jël kàddu gi ni jox nañ ko diw ngir mu wax ko, bu waxee rek wax naa. bu dee àggagoo ci loolu yow pareegoo ci sa bakkan. ku pareegul ci lii mënta àgg ci yàlla. moo tax foog nga lijjanti sa problème yaag bakkan ba noppi, ndax bakkan foog nga dem ba àgg ak moom mu mën a nangu ni ruux moo ko supérieur, mooy kilifaam. ruux la wala déglu ci ay ndigalam di ko mën a jëfe, ndax bakkan dafa bëgg a jëfe ndigali boppam. wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bisu illa ma rahima rabbi. te bakkan saa su la digalee rek da nga julli ci jàkka juñ lay tere, ndax matul njiit. moo tax foog nga yar bakkan ba bakkan mën a déglu ruux topp ci ay ndigalam, ndax ruux dañ koo war a déglu, ruux dañ koo war a topp, ndax fa mu nekk tax ca ka mu nekk kooku ku ñuy topp la, ku ñuy déglu la. waaw xoolal ruux bi ko yàlla tuddee Jibril rek lan la wax? mutain samma amin. mutain ku ñuy topp la, samma foofu mu nekk, waaye aminun ku wóor la. kon war nañoo xoolaat suñu bopp. tarbiyatu ruux nekkul lu yomb, tarbiyatu ruux nekkul lu ñuy wax. moo tax suñu maam Cheikh Abou Muhammad nekkul woon ku daan yar ci ay kàddu kepp, looloo gën a néew ci yarkat, maanaam yar ci wax déedéet, da daan tarbiya bil xaal, maanaam da daan yar ci état. soo nee ko jàkk xam li kii lan la bëgg ci yow. nit ki tànk demul ba toll foofu mën na xoolaat boppam. nit ki tànk demul ba àgg foofu mën naa xoolaat boppam. bakkan moomu nag yàlla subhanahu wa taala moo ñu wax ci ay mbiram ni wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaaha. xoolal yàlla aka mën a wax. xoolal déglul yàlla mu ni qad aflaha man zakkaaha. moo tax al fawzul xaqiqi moo di tazkiyatu nafs. réussir gi gën a neex mooy ki dem ba yar bakkanam ba mu ni nodd. moo tax war nañu yaraat suñu bakkan, war nañu yaraat suñu bakkan ba am ak dal. yàlla ku dal la. xool leen fii tey boo duggoon ci rawdu Cheikh Abou Muhammad Kunta nga xool nan la mel, ci ban xaal nga koy fekkee. te xaal bii ngay fekk ci rawdu bii yépp ci xadratul ilaahi boobu la xaal nga fay fekk. doo fa fekk ay nit ñoo xamante ni bii maanaam seen comportement rafetul. xam nga dafa am benn nitu yàlla, danaa ñëw ci mawdu bi. dafa toog war a jaamu boroomam tàllal ay tànkam. déglul rek. toog war a jaamu boroomam tàllal ay tànkam, am benn haatif bu mu dégg. haatif mooy kàddu gooy dégg te xamoo fu mu jóge. haatif mooy kàddu gooy dégg te xamoo lii di ñëw fan la jóge. borom bi tabaaraka wa taala ni ko ndax nii ngay toogeeg buuri àddina yi, nii ni nga toogee nii, ndax nii ngay toogeeg buuri àddina. loolu mooy jekkalal sa toogin. ku toog ak buur bu tol ni yàlla war ngaa mën a am ay teggin, war ngaa mën a am ay teggin. moo tax al insaanu bi ruuxihi laa bi jasadihi. doomu aadama valeur am ñi ngi koy natte ci ruuxam, duñ ko natt ci jëmmam. doomu aadama valeur am al insaanu insaanun bi ruuxihi wa qalbihi laa bi jismihi wa badanihi. doomu aadama valeur am ñu ngi koy natte ci ruuxam ak xolam. lu tax ñu tudd xol? ndax xol mooy markas bi nga xamante ni bii fa nga mën a recevoir yàlla. doomu aadama benn makaan bu yàlla xaj moo nekk ci moom mooy xolam. moo tax sayyiduna muhammad mi yàlla yónni ci ñun mu ni ala wa inna fil jasadi muduga. déggal muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ala wa inna fil jasadi muduga ida saluhat salaha al jasadu kullu wa ida fasadat
fasadal jasadu kullu ala wa hiya al qalb mu ni dog mi ngi ci yaramu doomu aadama dog boo xamante ni bii bu baaxee léppam baax na su yàqoo léppam yàqu na mu ni dama ni mooy xol alqalbu moom mooy markazu tafkiir xol mooy centre bi nga xamante ni bii fa la jaam bi war a xalamee yàlla dañ koy xalaat yàlla dañ koy wër yàlla dañ koy seet sa maam Cheikh Abou Mouhamad lan moo ko yóbbu Gunjur da doon seet yàlla sa maam Cheikh Abou Mouhamad lan moo ko wërloo tund bi da doon wër yàlla sëñ Pape Abdourahmane yàlla la doon wër sa maam Cheikh Abou Mouhamad pourtant kër way juram ca ndànqanaar neexoon na lool ndax teraanga gu yaatu moo fa amoon waaye da ko faa bàyyi dem wër suñu borom ndax ñun pare nañu ngir wër yàlla waaw wër yàlla ci suñuy jëf seet ko te loolu nag mënta ànd ak bakkan boo xamante ni bii ma ngay topp ay bànneexam ñett yii ku mënta pare ci moom mënagoo defar sa bopp mooy az-zinatu ak ash-shahwatu ak li nga xamante ni moo di as-suhula mooy taaru àddina moo tax yàlla di ñu wax ci alquranul karim zuyyina linnaasi xubbu shahawaat zuyyina linnaasi xubbu shahawaat dama taaralal nit ñi bëgg ay bànneex ci soxnay ci waruwaay yi ci takkaay yi ak beneen bi moom moo di ash-shahwa bakkan yi nga koy yaree moom la ruux soxla ngir mën a dund sànq waxoon naa la ci njàlbeenu waxtaan wi ni la ruux moo gën a nuroog yàlla ci ay bëggin ak i doxalin ndax yàlla li mu bëgg lenn rekk la mooy ku koy jaamu ruux li mu bëgg lenn képp la mooy jaamu yàlla ruux loolu rek la bëgg loolu kese la bëgg moo tax yaram ak doomu aadama ngir mu am avancement ci diggam ak boroomam fokk mu dem ba bakkanam ak xolam ak ay cëram di déglu ruuxam ndax ruux yàlla rekk lay déglu ndax wax naa leen ni ci aalamul amr fa la ruux nekk ci aalamul amr fa la ruux nekk mu am ay étape mu am ay yoon yoo xamante ni bii nag mën nañ cee teg baaraam góor gu tedd gi boroom rawdu bi foofu la jaaleera ruuxam jaarele fa ñi àndoon ak moom ba àgg ci boroomam yooyu yaakaar naa war nañu xam ko bi ci njëkk moom mooy sidqul aqida suñu maam Cheikh Abou Mouhamad boroom pas-pas bu wér la woon ci diggam ak boroomam Cheikh Abdul Qadir Jeylaani dafay wax ci Fathur Rabbaani mu ni yow nan ngay waxee laa ilaha illa allah te suñu ubbi woon sa xol bi ñaata yàlla lañ fay fekk moo tax léeg-léeg nit dana téye kurusam di woo yàlla ci façon tur wu ne yàlla du ko faale du ko wuyu parce que li muy woo yàlla ci làmmiñam la yem mais àggul ci xolam day woo yàlla danaan waa man jox nañ ma tur wu ne woo naa yàlla gisuma woo naa yàlla dikkul man na am sax tur wi xëcc wërsëg lañ ko jox mu ñoddi ba sonn ñu ni ko sa waay dara gisagoo dara de léeg-léeg nag loolu dana uute ak ki nga xamante ni bi yàlla jox na ko sàkkuteefam mais joxu ko poñoxatu àddina yii waaw Cheikh Sidi ñun li ñu gën a bëgg mooy poos bu diis yére bu taaru ak ay 4x4 yu wér ak i jongama te yàlla nag léeg-léeg xamoo ni jox na la lu gën loolu la waxoon yeneen yàlla Muhammad loolu la waxoon seen soppe bi yeneen yàlla Muhammad loolu la ko waxoon ba mu ko waxee ni wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha wala taadu aynaaka anhum turidu zinata alxayaati dunya waaye wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawaahu fa tarda wala wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furuta am na feneen fu mu koy waxee ni wa rizqu rabbika xayrun mimma yajmaun te boobu laa soxla wërsëgu sa boroom moom moo gën li nit ñiy dajale lan mooy wërsëgu borom bi mooy al istiqaamatu te moom la maam Cheikh bu amoon xanaa xamuloo ni karaama gi gën a rëy ñu koy séenu ci nitu yàlla mooy jub léeg-léeg ñun dañuy dem ci sëriñ si sëñ bi man dama bëgg nga ñaanal ma yóbbu njaboot gi ñaanalal jiw ndax day def BFEM day def bac day déposer ci entreprise mais ndax dinañu wax sëñ bi dama bëgg nga ñaanal ma jub te ragal yàlla est-ce que ñool jël sa njaboot yóbbu ko ci nitu yàlla ni ko ñaanalal ma ko mu doon xaritu yàlla laa bëgg mu doon ko
nga dem ci sëriñ bi dara taxulaa dagg paas egsi ci moom de xam nga lu la tax a jóg nee ko sëñ bi dama bëgg yàlla xam ma waa sëñ bi yàlla danoo war a xam ci ay goxam yàlla danoo war a xam yàlla dalaa war a xam ci jëmm xam la ci kàddu xoolal inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsaamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum yàlla xoolul suñu jëmm yi de ndax li mu sol rafet na waaw wala déet ndax ku rafet la wala ku ñaaw la ndax ku xees la wala ku ñuul la ndax ku am dégagement bu rafet la waawam déet ndax loolu xewul ci yàlla ki defar ruuxam sax dootul gisati loolu waaye yàlla li ko yitteel mooy xol mooy markaz centre bi ma leen waxoon ni moom lañ mën a recevoir suñu borom looloo neex yàlla ak ay jëfam moo tax wax naa leen ni nit ki wër na góorgóorlu ba yàlla xam ko ci ay goxam xam saw làmmeñ maanaam yàlla dafa war a miin sa làmmeñ malaul aala miin sa làmmeñ loolu danaa la ci jox misaal léegi ma daaneel ku mel ni yenent yàlla yunus alayhi salaam yenent yàlla yunus misaal la ndax bari yaa na nit ku ñu xam ci goxu àddina ku siiw lool ñépp xam ko mën nañ ko sax di ko waxtaane fekk na boo demee ci malaul aala ci xadaratul ilaahi ci goxi yàlla ya kooku turam sax ñëw fa majhuulun ku ñu réere ay mbiram la maanaam boo ñëwoon sax ni diw dañ la naan man huwa diw ndax existé na te fekk na ci àddina ma ngi koy toj ku ñu xam la ndax nattuwaayu yàlla ak suñu nattuwaay bokkul ñun nit ñuy nattee ñu dafa suufe yàlla mi ngi natte ab jaamam ci ragal yàlla yàlla mi ngi natte ab jaamam ci bëgg sayyiduna muhammad ak topp ko waaw bokk na ci maam Cheikh Abou Mouhammad Cheikh Sidi léegi ma daaneel bokk na ci ni mu doon defee taskiyatu nafs moom mooy i'daa'ul qalb bi mahabbatillahi taala mooy préparer xol ci mu bëgg yàlla préparer xolu doomu aadama ci mu bëgg yàlla maanaam nit ki taalibeeb xaadir dafa war a bëgg yàlla sànq maa ngi koy wax sëñ bi oustaz Kanté dama ni ko ñun jullit ñi li ñu daloon ci yenent bi damaa ragal ni ñun taalibe xaadir looloo ñu dal ci suñu góor gi waaw du ngeen ma laaj mooy lan mooy jullit ñi xamuñu woon kan mooy sayyiduna muhammad yàllaa ñu ko wax am lam yaarifu rasulahum waa ñii xanaa xamuñu seen waa ji kon ñii xamuñu njool màkka mais ñun dafa mel ne xamuñu kan mooy Cheikh Abou Mouhammad ñun xamuñu ko sëñ Xaadim ñun damaa yaakaar ni xamuñu maam Cheikh bu diggam ak boroomam ku yoroon lim ci ay alal moo xam ay banjooli la moo xam ca gëléem ya la ca nag ya la ca xar ya la ca gëléem ya la ca bëy ya la waaye doon tëdd ci lalub ban boo xamante ni bii dañoo wulli darub nag teg ca loolu moo di az-zuhdu loolooy ku bàyyi àddina xam nga léeg-léeg nga gis ci pénc mi koo xamante ni dana naan fu mu toll nii damaa dëddu àddina fekk moom àddinaa ko dëddu dafa ut àddina ba sonn amu ko wàññeeku waaye bokk na ci ni mu doon yare te loolu ñu war koo jël ci moom mooy istiqaamatu suluk mooy ñu sóobu jëm ci yàlla tegu ci yoonu siraatal mustaqim bañ a déngi ba ca mujj moo di al ihsaanu ila al muamala maanaam ñu rafetal nag suñu jëflante gis nga rafetal jëflante boobu bokk na ci lu ñuy tuddee xusnul istimaa mooy déglu bu rafet loolu moom dañ koy wàccee ci suñu tànt yi mbokki jullit ñi mooy bu fekkente ni bii dangaa bëgg ñu lay déglu góorgóorlul bay déglu bu fekkente ni bii dangaa bëgg ñu lay déglu góorgóorlul ba da ngay déglu yow na ngay déglu loolu nag maa ngi koy wax sama mbokk yi nga xamante ni bii dañuy tagg yonent bi ak sama mbokk yi ñuy tuddee ustaas mbaa ay sëriñ daara xusnul istimaa lu am solo la abdullahi ibnu mas'ud tafalaay daanelee dafa am gone gu ñëw ci moom di ko nettali abdullahi ibnu mas'ud ni nii di ko xerawlu nee na maa ngi koy déglu bu mu mel ni wax ji maa ngi koy soog a dégg ci sama dund te fekk na wax ji ba ma koy dégg moom juddoogul loolooy xusnul istimaa maanaam sëñ bi yëkkati di tagg njol màkk nga ni tekk amatoo yitte
amoon nga loo war a def nga rey sa bopp ngir mën a dëju déglu ko. Cheikh Sidi Lamine Cissé ñu jox ko ngir mu war a jël kàddu waxal ak sa bakkan, ndax sa bakkan moom toujours dafay bëgg lu safaanoog mbir mi, mais yar ko nga delloo ko. waaye bokk na ba léegi ci suñu maam Cheikh Abou Mouhamad sëñ bi fa laay wàccee kàddu gi ci ni mu doon yare wàllu ruux moo di alquranul karim, te nag moo di masdaru tarbiya. nag alquranul karim mooy masdaru tarbiya. alquran mooy cëslaayu yar. kaana alquranul karim kaana alquran inda cheikh abi Mouhamad al Kunti laysa kitaaban yutla faqat bal rabiul qulub aw kitaabu xayaatin. suñu maam Cheikh Abou Mouhamad alquran nekkul woon ci moom téere bu ñuy jàng rek di ko paase comme ñun niñ ko xamee. maanaam foo fekk waa ji mi ngeeg ab jukki ci loxoom, maa mi ngeeg kaamil ci kanamu otoom, mbaa boo demee ci kaw armuwaalam te fekk na jikkoy alquran nekkul ci xolam. sàkku téef bi du nga yor jikkub alquran mbaa kaamil bi téye ko ci sa loxo di doxantoog moom, du loolu la ñuy wanee ni waa ji borom alquran la de déedéet, mais mooy jikkoy alquran nekk ci yow. as-salafu saalih mooy suñu mag ñu baax ñi te yeneen tibee leen yaroon, suñu masaana jàng benn aaya buy wax ci jikko duñu ko romb mukk lu dul ni dinañu jéem a tàggat seen bopp ba nuru jikko jooju soog a avancé. mais ñun léegi ci 30 minutes mën nañ cee wàccee kaamilub alquran téeméeri saar ak fukk ak ñeent sëñ bi. ndakaaru la gën a garaawee, am na ay équipe yoo xamante ni bii jàngikat yi masaaxif lañu, ci la ñuy encaissé, ci la ñuy taaleb añ, mais loolu lu danger la de. moo tax léeg-léeg nga am soxla woo sëriñ bi ak ndongay ñu jàngal la alquran ngir soxla si faju du faju. yow ci sa bopp mën ngaa am aajo tijji yaasin jàng ci 41 sa aajo du faju mukk. dooma laaj lu tax du faju, ndax yàlla li muy tere ci alquran yépp yaa ngi ci, li mu digle defoo ko. assalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf Mouhamed Mbaye gàmm gi sunu soppee Sidi Lamine Sanoxo mu ngi nii toog di borom xam-xam moom it fa tabarakallahu. kon Sidi léegi fi mu toll nii comme ni nu ko waxee rek jànkat yaa ngi toog ci Omar Ngalla kaay nga barkeelu soo paree dugal mam ant jox Baye Ndiaga insha allah. Papa Ndoy nee na day sikkar tey par 3 minutes rek lay doon insha allahu rabbi. misaan Omar aca bismillah. su ñu dewee bu ñetti waykat yi duggee ba noppi ñu door a ñëw nag ci waxtaankat yi insha allahu rabbi. macha allah di ziyaari Oustaz Mbaye kàddu yi am solo yi mu wax, kàddu yi leer na tey jàngale na macha allah. yal na yàlla bari ñu mel ne yow macha allah. suy wax danga ko yëg, kooku yàlla si borom barkeel la si barke Seydina Muhammad. di jàmbar lool, yàlla dogal ñu amal émission bu ñu am fay si raf ci Jokko FM maax moom. waaye keroog ma pare ñi ma oo di ma laaj ki nga doon kenn waxtaan ko kan la, ma ne kooku dee Njaasaan dëkk. yal na yàlla defal la jàmm yokk xam-xam si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ziare ñëpp macha allah, di ndokkee ñëpp, yàlla na si borom faj aajo yi si barke Sayyidina Muhammad. di ziar Oustaz Mame bu Kanti, moom dafa bokk ci man macha allah, ndax way juram ak waa daara ñëpp ñu lay ziar macha allah. su ko defee dañu guddal, dañuy def lu tënk rek. way borom Njaasaan lañ ko defaloon ca gàmmu ga incha allah bi rek joxaat gaay incha allah ñu àggali. gis naa ci moom lu ma yéem
Cheikh bu Mohamed xutbu la xawsu la borom Njaasaan mooy kéemaanu suñu borom gis naa ci moom li ma yéeg Cheikh bu jërëjëf Cheikh bu Mohamed xutbu laa xawsu laa borom Njaasaan lay lay la la mooy kéemaan suñu borom Njaasaan Cheikh bu naama di baay ba mu duppee ko magam jë magam joo fa la kiimaani tàmbale ci Cheikh bu Mohamed borom Njaasaan masula gis baay ba wax ca moom war ñu moomee lu mu war a xam dana ko xam Cheikh bu Mohamed borom rodu bee borom Njaasaan lay way cofeel gi maam ca moom moo waral ma di la way jébbalu naa yeesu naa ca moom naar bi nangul ma loolo Cheikh bu Kunta moo rey may moo waral nu naan Njaasaan moo rangoo sirru maam yaak mooy kéemaan suñu borom waaw damay laaj an ñu soppee borom Njaasaan yi ana soppee borom Njaasaan kon ñu way Serigne Njaasaan bay bu xoole maam yaa jiite Njaasaan bay bu xoole maam yaa jiite Njaasaan Sobu Mohamed doon nay Rasul am ngay jaloore am ngay jarama Mohamed doon nay Rasul am ngay jaloore am ngay jarama Sobu Mohamed doon nay Rasul am ngay jaloore am ngay jarama Mohamed doon nay Rasul bayu Sidi Abdoulaye Mohamed doon nay Rasul taye di la way bayu Sidi Abdoulaye Cheikh Mohamed doon nay Rasul taye di la way bayu Sidi Ale Mohamed doon nay Rasul ana sa bay bayi bo ana sa bay bayi bo ana sa bay bayi bo baga bayi bo jugle taxaw tanaane Mohamed doon nay Rasul ku baga bayi bo jugle taxaw tanaane Cheikh Mohamed doon nay Rasul talo ajabatu chalo nay baado Mohamed doon nay Rasul talo ajabatu chalo nay baado Mohamed doon nay Rasul talo ajabatu chalo nay baado Mohamed doon nay Rasul kasam samila khay yarawe patahe Mohamed doon nay Rasul sikudi ji nyotaje bane mamana Mohamed doon nay Rasul moy judi teewul raba fese bala Mohamed doon nay Rasul agaraño bajoy nan bane mamana Mohamed doon nay Rasul yaatal xilaafam dadawa na jabo Mohamed doon nay Rasul yaatal xilaafam dadawa jabo Mohamed doon nay Rasul tadadir jabotam bane mamana Mohamed doon nay Rasul
ana soppay baay bu ana soppay baay bu ana soppay baay bu ana soppay baay bu gisala jekka kaala gisala ne xereta jabu ma xaame danay rasulullah gisala jekka kaala gisala ne xereta jabu ma xaame danay rasulullah gisala jekka kaala gisala ne xereta jabu ma xaame danay rasulullah gisala jekka kaala gisala ne xereta jabu ma xaame danay rasulullah gisala jekka kaala gisala ne xereta jabu ma xaame danay rasulullah ki ma dana maamam danay maam naama jabu ma xaame danay rasulullah يا معين في حمدا زاد يا خرس صاحب الخلوات jërëjëf yal na yàlla defal ñëpp jàmm yàlla may ñu fekk at yu bari bari si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku fa mu aajo su moroom faj si aajo si barke Seydina Mohamed Babacar kon bismillah ngaa gën a jërëjëf Omar jërëjëf Mam Anta aca bismillah Cheikh Anta bu paree ñu jox Baye Ndiaga noonu lañ koy doxalee xam naa man nag may mujjee ma ñëpp xaar insha allahu rabbi aywa Mam Anta أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نيجي زيار ñep di ziar bu baax serigne papa Abdou Kunta Sidi Mamdul Bekay ñi ngi lay ziar bu baax sunu serigne sunu xarit dina ñaanal yàlla may la gudd fan di ziar oustaz Mohamed Ousseynou ñi ngi lay ziar bu baax di ziar ñep rek di ziar bu baax serigne papa Ndoy guddina waaye di ziar sunu baay bu tedd bi di alaaji Dooro wax dëgg yàlla di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan di ziar soxna Maguette Kunta di ko jéggulu ci bisam bi weesu incha allah jàppoon ci programme rek di ziar oustaz Mamadou Ndoy li may bëgg a woy nag keroog bi nga xamee ne maa ngi bind woy wi dama woo oustaz Mouhamadou Ndoy macha allah mu defal ma ci yu am solo ci laa woy sax jamaa bi waaye bañ ko woyee ba tey ci la ñu yokk nag muy diggante baay bu ak Serigne Saliou Mbacké ana soppay Serigne Saliou Mbacké keroog bi nga xamee ne Serigne Saliou jël na xarit tabaski indil ko baay bu dafa wax Serigne Saliou Touré ne ko na nga xam ne dina ma ko jox fukki at waaye ba fukki at ya matee macha allah Serigne Saliou daal ne Serigne Saliou Touré boo demee na nga ko fàttali ne ko fukkeel baa ngi nii baay bu ne Serigne Saliou Touré boo demee ne ko léegi mag lañu 2006 baay bu génn àdduna 2007 Serigne Saliou génn àdduna kon ñu xam ne la ma ko wax ca weewa laa yantiqu anil hawa mooy doon nayu rasul lool rek moo am ana soppay borom Njaasaan way wi may way nag baay bu ku tudd turu baay bu ëllëg yowmal xiyaam yàlla na nga dajeeg moom te yàlla na nga fi teewaat déwén ana soppay borom Njaasaan lambi diine sajinaay mbër mi kenn la baay boo mbër mi kenn la baay boo lambi diine sajinaay mbër mi kenn la baay boo maa ngi ñaan ku jug taxaw ca kaw tudd turu baay bu ëllëg yomal xiyaam yàlla na nga giseeg moom na ñëpp jug taxaw ca kaw ñëw tudd turam wax leen turam dama bëgg na tant bi riir lambi diine sajinaay mbër mi kenn la baay boo ku sopp baay bu jógal taxaw mbër mi kenn la baay boo tudd leen turu baay bu kenn la baay boo ana soppay borom Njaasaan baay bu kenn la baay boo soxna tangura sedd mooy ba ma woy kenn la baay boo wa jamaatul islam baay bu kenn la baay boo ana soppay baay bu loxo baay bu kenn la baay boo bayu Sidi Abdallah lisam bakona ma yow lay dama lambi diina sajina mi kenn la bayu Sidi Abdallah lisam bakona ma yow lay dama ku sopp baay bu lambi diina sajina mi kenn la baay bu bayu Sidi Abdallah lisam
bakuna mayolay dama kooku sama jigéen la lambe jina sajina orme kelno la ku sopp borom jaasa Sidi a Sudan bakuna mayolay dama taw Cheikh Sidi Muxtaar Cabe Moulay Daba Saybo dali may garaat ci way wi may ngir doon nay buna lambe jina sajina orme kelno la Sidi a Sudan bakuna mayolay dama Anta dama te dugudi way yetema Baybo dama Cheikh Anta jugal way fi ay ngir doon nay buna lambe jina sajina orme kelno la Sidi a mayolay dama loxo jookaw digga mag Serigne Saliou loolu yéeme na Baybo ana ñi bëgg Serigne Saliou Mbacké borom jàpp dal xamaat borom laga nag ndookaan borom daaray jurul borom daaray ñaaro jóg leen magal Serigne Saliou digga mag Serigne Saliou loolu yéeme na Baybo ci xarit Tabaski ya daan jóge Tuuba doon nay bu na kooku sama yaay la lambe jina sajina orme kelno la Sidi a Sudan bakuna mayolay dama aywaay ku weddi laajal Serigne Saliou Touré Baybo moom mi dan jotal xarit Tabaski ya ngir doon nay bu na lambe jina sajina orme kelno la aywaay Bayi Sidi Ali Sudan bakuna mayolay dama jamaabe aywaay jamaabe bu leen bàyyi bu fayee ngeen kontaan jamaabe aywaay jamaabe gërëm naa bu fayee ngeen kontaan dégg loo koy mariti daan laaye nag ñasee di ngeen kontaan aywaay jamaabe aywaay bu leen bàyyi bu fayee ngeen kontaan mbay jërëjëf Oustaz Sidi Lamine léegi la ma wax ni at mu jot mbub mi muy sol ci bis bi yow yaa ko koy defal ne ma santal ma Mbay Njaay gërëmal ma ko mbay ngay ku baax ngay ko am personnalité at mu jot ñu lay fekk Touba wax dëgg yàlla nga am fa taxawaay bu am solo te xéewal yi ma fay jële yaa ma njëkk a yóbbu foofu kër ma monsieur Sow di soxna Nogay yàlla na yàlla dolli sa tawféex ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jégalu bu baax jërëjëf jërëjëf moom Anta kon nag Baye Ndiaga kay dugg rek ñu defe ko noonu mu gàtt gàtt rek ñépp mën see barkeelu bisimilah. Allah waaw xam naa ñu barkeelu si rek incha allah delloo kàddu gi ñaan yàlla lépp lu ñu fa wax mu neew bari rek yal na ko yàlla nangu yal nañ fi teewaat at yu bari si darajay Seydina Muhammad barki borom Njaasaan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah alhamdulillah
Cheikh Mbaye ñu ngi jéggalu baas temps bi jërëjëf. jërëjëf noonu rek la su ko defee Sidy Lamine Cissé la ñuy dugal bu nu ko dugalee ba pare rek nu continuer waat ci jàngkat yi nii rek lay demee. waaw waaw 3 minutes rek waykat yaa ngi fi pareegunu kon nag Sidy Lamine Cissé bisimilah Sidy Lamine Camara. jërëjëf Serigne Mbaye ci taxawaay bu am solo boobu nga xam ni def nga ko di wax ni sànq kenn ku ne gis na Oustaz Sine Mouhamed Mbaye ci thème bi nga xam ni indi na ko waaye itam yaatal ci lu am solo ba xool yépp sedd ci lool ndaxte nit ki amul lu dul xam-xam ci la nit ki mën a rootee ba mën a xam fan lay teg tànkam te loolu ci la maam Cheikh Mouhamed Kounta tegoon tànkam bi muy ñëw fii Njaasaan boobu dara amu fi ci lëndëm la moom kese mu ñëw fi sanc dëkk bi nit ñi jóge fu ne ci Afrique ñëw fekk ko fii ci Njaasaan tey jii sunu mbokk yi nekk Mali yàlla na yàlla defal leen jàmm def ko ci Mauritanie Guinée Bissau Guinée Conakry ba Côte d'Ivoire Afrique yépp ñëw nañu fii ci Njaasaan jaayante ak maam Cheikh Mouhamed Kounta kon suñu amee bis bu toll nii tey jii di nisfu Saabaan di bis boo xam ni bis bu màgg la ci diine waaye maam Cheikh Mouhamed Kounta wuy ji woon ci boroomam ñu koy màggal muy benn sànni bu ñu sànni mu jam ñaari picc kon ñu bàyyi loolu xel bu baax xam ni waxtaan wi ci la bokk ki ñuy jox di ko dugal muy ñëw
defe naa ne ci ngoon ci cérémonie officielle bi li mu defoon dama wax ni dañ ko programmé waaye tey jii bis bi yëpp defar na ko muy Oustaz Cheikh Sidy Lamine Cissé ndax kenn ku ne gis na ci cérémonie officielle bi li mu indi ci njàngale maam Cheikh Mouhamed Kounta te ñun taalibe yi jot na sëkk ñu royaat njàngale maam Cheikh Mouhamed Kounta waaye itam ni ñu ko waxe woon sànq mooy njabootu borom Ndiassane seen taxawaay ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax gis nañ ko ndax ñi fi ñëw ñëpp seen gan lañu suñu àndeek mbooleem mouvement yi fi nekk yëpp lépp lu ñu def day daal di baax kon seen taxawaay ñu ngi koy rafetlu su ko defee Oustaz Cheikh Sidy Lamine ñu dugal la. wa ajdaaduna walillahi alhamdu ittaxadnaahum ibaran muftaxirina bihim faxran mustaatirina bi zikrihim baraka lizalika la tamujju afwaahuna illa atira wa min dimni ulaika farida asrihi wa waxida dahrihi cheikhina cheikh abou mouhamadul kunti mbokk yi ñoo ngi nuy ñëpp sëñ pap xam naa bu reer doon doy reeru daaw yu doy nit nag mënoo kóllëranteeg say mbokk ak say am di jàmm mu joxe kàddu ndax nit bu xasee joxe kàddum rek moomatul boppam waaye wallahi Oustaz Modou li fi ñi war a jël kàddu gannaaw man li ñu war a wax man doon naa ko doyloo ki dégg may yëkkati kàddu na ma nangul ngànt ni samay kilifaa ma xoj ngir ni dañoo waxoon ni maa war a waxtaan guddi gi mën ak Oustaz Sidi Mouhamed cérémonie bi dama ñëw ba fii ñu ne ma jëlal kàddu ubbil Cheikh Al Khalifa ñi waxtaan la woon ñu nag ci maam Cheikh bu Mouhamed Kounta fi mu jaar ak ruu ba defar bakkan yi defar ruu yi ba ñëpp topp defe naa loolu la ñuy waxtaan loo fi mu maanaam tamasuku ruux yi jàpp gi mu jàppoon ci ruu jàpp gi ñu war a jàpp ci ruu bi manhaji Cheikh Abi Mouhamedul Kounti ruu Oustaz lim ci wax doy na ma doy na nu ñuy fa tabarakallahu waaye am na facette boo xam ni bu ma sañoon ñu dugg ci sëñ Mbay du gudd du soof insha allahu rabbi Cheikh bu Mouhamed Kounta sëñ Pape jàppal ma mi ngi gane dunya 1840 la gane dunya daa di commencé siyaa xam yaag xëlwa ya 1857 kon ñaata at la am 17 ans 1865 mu am 25 ans war a jëli ji loo xamante ni Cheikh buubu laata moo dem fenn fi mu njëkk a dem mooy but limit saara min ahlil xatawaati ba mu amee 25 ans ci la yàlla boole ko ci ñi nga xam ne dañoo war a génn réew di dem ci réew mu dem ci Cheikh Sidiya wulu hay ba Cheikh Sidiya mi ngi gane dunya 1777 génn àddina 1869 dund 91 ans Cheikh Sidiya léegi li ma bëgg ñu bàyyi ko xel mooy lu tax maam Cheikh na Cheikh Abina Amatul Kunti ña newoon ca jàngub Cheikh Sidi Mokhtar Ousseynou bari lool mu tànn ci kenn ni yow mii laay jox ndénkaane ngir ki ko war a jël si buñ tollee si jël si ko dana ko jël si xam nga ñi fa newoon bari nañ njàngale daara Cheikh Sidi Mokhtar ña fa newoon bari na waaye Cheikh Sidiya ku gudd fan la dund na 91 ans ba borom Ndiassane fekk si ko gis nga xëlwa ak 11 la dafa bokk ci li nga xamante ni dafay tax nit ki yéeg ca kaw Cheikh bu Mbaay yaa ngi ree rek dafa wax ni qad tu'tabarul xëlwa wal 11 la min awjabil waajibaati ila man yurtaja minhu shaykhan murabbiyan muraqiyan takunu nafsuhu haadi'a wa daaka dëbul mutasawwifiina wa bil axassi cheikhina Cheikh Abi Mouhamadul Kunti su ko defee da ngay jug ñu joobe borom Njaasaan Cheikh Sidy Lamine xam naa ni toogaay bi dalay déranger jugal taxaw ca kaw ñu joobe borom Njaasaan ku sopp Cheikh Abou Mouhamed Kounta neel ni say baaraam jaajëfee borom Njaasaan Cheikh bu Mbaay dama bëgg nga téel ma ko ci benn gaam ndax gàmmu gaam la
jaajëfe borom Njaasaan kon maa ngi ñaan ku sopp Cheikh bu Mouhamed Kunta na góor jox loxo góor ne ko baal maa ko jigéen jaajëfe borom Njaasaan ki nga xamante ni ñu moo ñu fàkkal dëkk bi mu tuddee ko Njaasaan jaajëfe borom Njaasaan madinatu Njaasaan usisat li hikmatin wa masdaru ilmin summa jaat ka musradi jaajëfe borom Njaasaan bokk nag ayaa raxilan naxwal madinati taliban tawajjah ila Njaasaan su la neexee nga ni jërëjëf borom Njaasaan waa ji nee na fa yaa ahla kunta fa man kaana maadihan wa ankarakum xumxun faaqluhu jaajëfe borom Njaasaan fa antum yéen Njaasaan la dal ashraafi bu dee teddaange ma ko du mooy yaay ja satu buur la bu naa ma di bàyyi ba satu waliw moo am jagle raxmaan jaajëfe borom Njaasaan fekkee teddaange rek Cheikh bu Mouhamed Kunta mooy borom teddaange jërëjëfe borom Njaasaan jaajëfe borom Njaasaan boo ñëwee nag Njaasaan li war a njëkk a nekk sa yitte baytal xut bi mooy fii ci raw du Cheikh bu Mouhamed Kunta jërëjëfe borom Njaasaan te raw dal xut bi ku doon nelaw na nga yeewu def leen ni seen loxo ca kaw ba ñu magal borom Njaasaan bu fekkee da nga ñëw ci Njaasaan fi nga war a njëkke mooy dem ci raw du Cheikh bu Mouhamed Kunta soo fa demee nag dafa am noo war a mel boo demee ci rawdu ba te maa ngi lancé appel boo xamante ni jigéen ju mënta dugg jàkka na am worma ba bu mën a dugg ci biir rawdu bi déggoo ma de Ousseynou jigéen ju am ngant maanaam dem Casamance na fexe ba bu mu dugg fii ci rawdu Cheikh bu Mouhamed Kunta bi wala junuban illa abiri sabili hatta taxtasilu kon am nga ngant ci dugg ci jàkka ji maa ngi lay ñaan nga am ngant pour mën a dugg ci raw di Cheikh bu Mouhamed isa ji taqabral qutbi zahira jaajëfe borom Njaasaan waaye walazim na nga takkook di sumtin ci noppi xoolal biru bi dafay bari ci rawdu bi te loolu du sunu teggin sunu diggante ak Cheikh bu Mouhamed loo teg Cheikh bu Mbaye jaajëfe borom Njaasaan wata adduwin ak yar xoolal coow li bari na fi sinab bi bari na fi ngir bëgg di génne am ay vie sa digganteeg borom Njaasaan te jekk jërëjëfe borom Njaasaan jaajëfe borom Njaasaan soo defee loolu laallaka tabqi lmaqasida ma dumta zaira ndax bu fekkee def nga loolu di nga am li nga doon mbébét sa digganteeg Cheikh bu Kunta tax nga toog ci rawdu ba ñaan ko su fekkee lii ma la wax sàllool nga ko di nga am li nga doon ñaan loo teg jaajëfe borom Njaasaan ñi daan ne ko kan ngay wax vendooy ndax saaxiba raw di dañoo bari mu ne ani ki ma ci jublu cheikhana sunu sëriñ abi Mouhamed mi ngi tudd Cheikh bu Mouhamed sibtal lazi mooy sëtu ki nga xamante ni alkulla fadilu ki gën ñëpp mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh bu Mouhamed sopp dem aljanna yaakaar dem aljanna Seyduna Muhammad mooy maamam soo ko tuddee doom sa yaram araamal na safara góor ak jigéen mag ak ndaw ana yaayu Muhammad yi ana baayu Muhammad yi mooy maami borom Njaasaane Cheikh Sidi Lamine jaajëfe borom Njaasaan fi may duggee ci thème bi ngeen ma jox Cheikh bu Mouhamed Kunta ci ñett yi Ousseynou la doon yare dafa am ñoo xam ni ay mubtadi una lañ buuna Mouhamed moo ko wax am ñoo xamante ni ay mutawassit lañ am ñoo xamante ni axazul ijaza ala yaday jërëjëfe borom Njaasaan jaajëfe borom Njaasaan am na koo xamante ni ba muy ñëw fii ci Njaasaan mubtadi la mooy kuy doog a tuub ci lislaam te nekk mag war a jàng alxuraan fan la Cheikh bu Kunta war a jaar ak kooku jërëjëfe borom Njaasaan ci ndigalal bekkaay la demee jaajëfe borom Njaasaan am na koo xam ni nag xale la war a jàng alxuraan fan la Cheikh bu Mouhamed Kunta war a jaar ak kooku jërëjëfe borom Njaasaan mu jël ku ñu woowee fa tabarakallahu Mamadou Kan muy jàngal wolof yi mu jël ku ñu woowee Cheikh Abdourahmane Seneba muy jàngal ñi nga xamante ni dégg nañ arab ci ahlu sanaqita jërëjëfe borom Njaasaan waaye yamu ci maam Cheikh bu Mouhamed am na ñoo xam ne ay mutawassit lañ mooy ñoo xam te ni jàng nañ ba wàcc alxuraan
am na nu mu doon jëflante. jërëjëfe borom Njaasaan. mutawassit yi bu fekkee da ngay laaj ñi mu doon jëflanteeg ñoom àllarba ba àllarba lañ daan dem ci toolu borom Njaasaan. jërëjëfe borom Njaasaan. boobu àllarba ba àllarba lañ war a dem ci toolu borom Njaasaan. jërëjëfe borom Njaasaan. ku Cheikh bu Mouhamed Kunta ne ku wàccul alxuraan wala beqi woo doo dem ci sama door. danaa jalaat pilim dawalaat ci kayib di way Cheikh. xurey sin bay sët ci muxtaar mooy ki sañ ci Njaasaan. ma koddu mooy yaay ja. sëtu buur la. bu naa ma di bàyyi ba. sëtu bu walliyu moo am jagle rahman. min baadihi la ñëw. gane duniya te moo ko tuddee Cheikh bu ma doon magam ma nga des ndànk ndeysaan. keneen ka mubtadiwu nañ mooy ñi nga xam ni xolal dañoo jàng ba wàcc xam nga nan sa maam Cheikh bu Mouhamed Kunta doon def leen teeg ñoom am na ku ñu woye Alpha Bakary Dem moom la yabaloon ak ñoom mu leen di yóbbu ca tool yi borom Njaasaan yi lan nga teg. moo jël si woon Cheikhal bu naa ma bàyyi ko Jazair bur yàlla moom ko fa junj la jëm ci bépp ixsaan ishaara junju tag fii day doy li man aqala waral bu naa ma des fi ba am Cheikh bi sañ ci Njaasaan. Mbaay waaw dafa am ku ñuy woye Imam Malik bu la neexee nga teg sa micro yaay mu jërëjëf foofu laay joxe micro bi dafa wax ni Imam Malik dafa toog ba mujjanteelu jamonoom imam lekkatul maanaam yàpp rek lay lekk foo ko fekk di sol jasneer bu gën a seer sama jasneer bi yamu ci moom Imam Malik julleetul ci jumaay Madinatul Munawwara ñu laaj ko Imam Malik lu waral lii nga koy def fa tabarakallahu mu ne ñett yi damaa xam ni man dama bëri sëlës li may tuur ndox dafa bari moo tax ma am teggin ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax julleetuma fa ñu ne ko waa lu waral nga bëgg àddina léegi daawoo sol yére yi rafet mu daan ne teral gi may teral alxuraan moo tax mooy sol yére yi rafet fa tabarakallahu ñu ne ko waa lu tax nga waral di lekk ndawal lu bari te ku dëddu woon nga ci lekk mu daan ne xam gi ma xam ni yonent bi nee na kuy jëfandikoo ndawal sa xel day ubbeeku moo tax mooy jëfandikoo ndawal ngir lu ma lekk mën koo jàpp lii mi ngi ci jura saafiya wa nafxal kaafiya le Cheikh Sidi Mokhtar Kunti fa tabarakallah moo tax ma ne la borom Njaasaan bu xamee ni àllarba bu jot muy rayal ay ndongaam ba njooli wala nag xam ni maanaam ndawal ku ko jëfandikoo sa xel day ubbeeku fa tabarakallah moo tax kenn jàngeewul ci daaree borom Njaasaan nekk baba daara bu ko defee guddi gaa ngi màgget wallahi ma sañoon du ma yëkkati kàddu sax maa ngi jéggalu dama bari wax rek. macha allah Sidi Lamine jërëjëf muy sama soppee di sama xarit fa tabarakallahu yal na yàlla musal la ci cat defal la jàmm su ko defee man ngeen baal ma rek mu ubbi leen def si benn minute rek jox leen incha allah sikkar bii nag maa ngi koy may xale yi jamaay muy kunta borom Njaasaan di ko may waa Bargny. waaw maa ngi tuub sax gis nga Babacar mi boo gisee bi muy jël micro bi ma ñëw wa ma sahidna illa bi ma allimna dama wax ne jotaay yu mel nii dañ ko war di seede gis nga tàntu guddi Cheikh bu bi moom mi Babacar bokk na ci ñu ko gën a saxal bu nit ñi di wala yaa ni jàng wala ñu dem ay jàng moom mooy toog fii di ko gérer te yàgg na te it ñu ngi koy defee ci guddi Cheikh bu noonu la koy defee gàmmu Njaasaan kon dama wax ni moom bu taxawee di wax lu mu wax it war na koo wax ndax fii wax naa ko sànq ci ngoon moom bokk na ci ñiy saxal loolu kon maa ngi ñaan ci doole Seydina Muhammad kaddu yi ma waaj a wax képp ku ko teral yàlla bu ci ordonnance bokk ku ko teral tamit yàlla na yàlla defal la jàmm ba déwén booy ñëwee nga xam ne teral nga nag ku jar a teral ndax ku sonn ci mbir mi la li may wax nag waxeewuma ko ngir dara mais dama ko xam ngir pas-pasam kon maa ngi sàkk ci mbooloo mi Babacar daal bu yëkkatee ba wax kunta Njaasaan daal bëgg naa ne fii ñëpp ñëw teral ko ngir jëmmi yonent bi jërëjëf. ci biir loolu bu ñu yàlla dimbalee le 26 avril buñ ci yàlla yóbboo jàmm maa ngi woote waat fële ca Grand Théâtre incha allah maa ngi fay woo àdduna gépp di fa woo samay soppe yépp at bu jot ñu woote ko yàlla duñ ci may ndam mënunoo way gaa yee ñu daq si kër fuuf waaye nag yàlla rek mu fi ne
sunu borom mooy lépp te lii ñu taxaw di ko def nii ci sunuy waajur lañ ko jëlee gëm sunu bopp nag tiitarew nu lu dul jëm ci yàlla ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi fi gis sunu njabootu bopp man fu ma leen gisee damay kontaan muy waa kër imaam Mohamed Ñang njabootam gépp mu ngi fi sunu imaam la muy imaamu raati bu bari ñi man nag su may doxee sama dëgg laay doxe aw ma lenn lu ma ciy tiit ngir gëm borom rawdu bi sama benn air boobu ma am ci la ma yàlla tereele ba lépp ba àdduna dégg ma ci kon nag jërëjëfe borom Njaasaan na ñépp wax jërëjëfe borom Njaasaan jërëjëfe borom Njaasaan jërëjëfe borom Njaasaan waaye borom étage bii muy maam Cheikh Sidi Lamine kenn du moom ragal péete dafa xañ a wërsëg nun nag bari ñi la dëkk bari ñi ku fa dëkk nag waroo complexe si lenn boo complexé rek xoolaatal sa bopp bari ñi lañ dëkk ñu juddoo ci tariixa bi ba tey jii ñu ngi ci ku fa dëkk bokk ci tariixa bi nga complexe xoolaatal sa bopp yal na nu yàlla may jàmm maa ngi ñaan ku nekk ka nga dendal jox ko loxo naka baal ma muy góor muy jigéen na nga ko xool ciy bët nga jàkkaarloog moom naka baal ma sikkar bi ñun ñëpp nu àndandoo sikkarandoo ñun ñëpp xam nga way bi su ma koy way moom damay bëgg tànt bi ñëpp àndandoo sikkar xam-xam sarewul kenn amul xam-xam yàlla rek am xam-xam Sidi Lamine Cissé ñu ngi bég Mouhamed Mbaye Sidi Lamine Camara ñu ngi bég di am contentement commission scientifique bi sëñ Papa Abdou ñu ngi am mbégte acca nu ñëpp duñu àndandoo sikar wàcce micro bi nu ñëpp nu àndandoo sikar subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah ndeysaan subhanallah wa bihamdihi la ilaha illallah subhanallah sama ndurale Pap Samba subhanallah wa bihamdihi la ilaha illallah ku sa baat gën a jëm kaw yàlla nga gis ak rasulillahi subhanallahil azim la ilaha illallah ndëriir subhanallahil azim la ilaha illallah ndeysaan yàlla yow la nuunu di la yaakaar sunu la gisulee di la xaar kii suma soxna la jërëjëf loo dogal ci ñun ñu nangu lool laa ilaaha illallaah ndigi léegi mu neex de yàlla yow la nuunu di la yaakaar sunu la gisulee di la xaar ndey gàmbu loo dogal ci ñun ñu nangu loo laa ilaaha illallaah bu Seydou jërëjëf ak ñàkk ki ña ndeysaan xadi yàlla bam nekkee di buur yàgg na la masta woote élection kenn mësu ko coup d'état jërëjëf sama goro amal ko kay aar mbaalu koy yiir mbaa ku koy xettali ci la mu mën a doon laa ilaaha illallaah Awa Njaay ki mooy sunu mag soxna ayu jërëjëf
Cheikh Sidi Laminul du Cheikh bu Cheikh Sidi Laminul du Cheikh bu Cheikh Sidi Laminul du Cheikh boy waliyu Kamal ca Njaasaan moom moo ñu digal na ni si karo si baatu kalimatu tasbih subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah amint subhanallah walhamdulillah ndeysaan la ilaha illallah. mbooloo mi maa ngi ñaan ku sopp Cheikh Sidi Lamine bu borom étage bi yéen ñëpp jóg leen taxaw ñëw si karandoo ku nekk ci tànt bi rek maa ngi ñaan yéen ñëpp jóg leen ñu wax loolu. Cheikh Sidi Laminul du Cheikh bu waliyu Kamal ca Njaasaan Cheikh Sidi Laminul du Cheikh bu waliyu Kamal ca Njaasaan Cheikh Sidi Laminul du Cheikh bu waliyu Kamal ca Njaasaan moom moo ñu digal na ni si karo ayta si baatu kalimatu tasbih subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. jërëjëf ndërir ndeysaan accaleen loxo ca kaw kunta kunta borom Njaasaan la ilaha illallah ngone la jërëjëf taxaw waaw waaw gaa ñi si kër leen yàlla nu yàlla may yàlla nu yàlla may la ilaha illallah loxo ca kaw kunta kunta borom Njaasaan la ilaha illallah loxo ca kaw kunta kunta borom kunta kunta borom la ilaha illallah amana rasulillah ana ki fi gën a bëgg Seydina Muhammad rasulillah waneen xar ne weer wa ñaar waa Makka bañ na déedéet jërëjëf Moustapha doxloo na garab ga waa Makka bañ na déedéet Seydina Muhammad waxloo na mbëtt ma waa Makka bañ na déedéet Seydina Muhammad ku ko sopp dem aljana ku yaakaar Seydina Muhammad rasulillah dem aljana tant bi xanaa xamoo fu ñuy tagge Seydina Muhammad rasulillah ku jóg taxaw dem aljana góor ak jigéen mag ak ndaw yéen ñëpp jóg leen taxaw ñu màggal Seydina Muhammad rasulillah mam bayam jërëjëf kunta amana rasulillah la ilaha illallah kunta kunta borom Njaasaan la ilaha illallah waaw loxo ca kaw jóg leen màggal rasul jóg leen màggal rasul jóg leen màggal rasul la ilaha illallah ana ki fi gën a bëgg Seydina Muhammad jërëjëf bu su la yàlla may baat bu neex ba nga mën a way te wayu Seydina Muhammad rasulillah way woowu deena tatabaha bikul usur wa tasl bikal yaw bada al yaw wa bada lil wujudi min ka karimin min karimin abaaw koromaaw tanta bi maa ngi laaj ana ki fi gën a bëgg maami Cheikh bu Muhammad borom rawdu bi amana
rasulillah la ilaha illallah kunta kunta borom kunta borom kunta kunta borom la ilaha illallah ya anan ya manan la ilaha illallah la ilaha illallah amana rasulillah la ilaha illallah amana rasulillah loxo ca kaw la ilaha illallah amana rasulillah la ilaha illallah amana rasulillah la ilaha illallah ku soppa yónneen jógal taxaw ba nu màggal rasulillah ku soppa yónneen jógal taxaw ba nu màggal rasulillah ana soppa yónneen ana soppa yónneen ma gisuma leen yéen jóg leen yëngu ana soppa yónneen ma gisuma leen seen loxo ya ca kaw yónneen ba neexu leenam waaw wallaay ni kenn bañu ko yónneen ba neexu leenam waaw wallaay ni kenn bañu ko ana soppa yónneen ñoo ngi ni ma gisuma leen ñoo ngi ni seen loxo ya ca kaw ñoo ngi ni amana rasulillah la ilaha illallah yal na ñépp am jàmm yal na ñépp am jàmm Papa Abdou Serigne Papa Abdou Ousseynou maa ngi jéggalu dafa am nag Pape Samba nee na jaaro bi dafa wadd maa ngi jéggalu ku moom jaaro bi xaw ma jaaro or la ku ko moom pap maa ngi jéggalu dafa am jëmm ju nekk fii di soxna ku jigéen di taggkatu yonent bi muy soxna Nafi Senghor mii def na sax ay clip ci Cheikh bu Mouhamed wallaay def na ay clip sax ci Cheikh bu Mouhamed borom Ndiassane ma bëggoon nag maa ngi ñaan bu dee 2 minutes sax wala 3 minutes ñu jox ko ndax jàmbaar la kon nag na fi nga jóg tagg yonent bi si 3 minutes rek incha allah aywa la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh bu Mouhamed kunta side di sangawe awuleen waay awuleen ci borom Ndiassane la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh bu Mouhamed kunta side di sangabe la ilaha illallah awuleen la ilaha wayleen la ilaha illallah la ilaha illallah zikalen la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Mouhamed kunta side di sangabe la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh bu Mouhamed kunta side di sangabe borom Ndiassane dëddu na dunya jublu Yàlla ak yonent bi mooy lim du digal kunta side di sangabe la ilaha illallah la ilaha
Siré di sangabe man xala la ilaha illallah maam Seex bu neena man xala la ilaha illallah maam Seex bu neena way leen man xala la ilaha illallah maam Seex bu neena wa ko na sopp leen borom Njaasaan la ilaha illallah ay da caakiri tegal màggal borom Njaasaan na ñëpp def ñu màggal borom Njaasaan way leen man xaala la ilaha illallah maam Seex bu neena fokul la woo awna la tisaani ceyri sangabe la ilaha illallah la ilaha illallah maam Seex bu la nu wóolu Seex bu Muhammad woo Siré di sangabe way leen Seex bu Muhammad aw leen borom Njaasaan way leen Seex bu Muhammad Seex bu la nu wóolu Seex bu Muhammad Seex bu waa xanaa yow sopp leen borom Njaasaan def leen ni ñu màggal góor gi si moo ñu defar si moo defar sunu maam si moo defar sunu baay def leen ni ñu màggal góor gi way leen Seex bu Muhammad Seex bu ko jaaral defal ni Seex bu Muhammad Seex bu Muhammad ay kunta Siré di sanga na nuye soo Siré xamal loolu xamul ay waram Njaasaan doy nga ma bëgg Seex bu la ilaha illallah maam Seex bu la wóolu lay ma bu na ma waaw waaw ay borom Njaasaan day na no waaw waaw ni jagan foo ma jagan jëme xanaa ja waaw waaw ni jagan foo ma jagan jëme xanaa ja waaw waaw ni jagan foo ma jagan jëme xanaa ja ku bëgg naa ku bañ na ma jox waaw waaw ku bëgg naa ku bañ na ma jox dama romb diwaan ma déglu leen tuut ñu naan ci ay wolof gaynde doole jaabar ma tontu leen ni leen gaynde gaa nga Njaasaan la gaynde galoor Seex lalu loolo allahumma salli ala sayyidina Muhammad luñ fi wax mu néew mu bari yàlla ko yàlla barkeel yàlla ñu yàlla fayal borom Njaasaan na ñëpp wax loolu yàlla ñu yàlla fayal borom Njaasaan borom leer gi borom barke bi leeram dem ba Mali dem ba fépp ñëpp ñëw jërëjëfee borom Njaasaan maa ngi nuyu sama yaay soxna Maguette Kounta ak Issa Thiam macha allah jërë ngeen jëf Cheikh Mbaye jërëjëf. jërëjëf soxna Nafi Senghor léegi nag su ko defee alaaji Cheikh bu Jóob a ngi doon dugg see Aline Fall nga ñëw yow barkeelu karaa ngi nii toog incha allah Aline. jërëjëf Cheikh bu ndeysaan suñu kilifa ñëw na muy alaaji Cheikh bu Jóob xam naa ni dañuy barkeelu lu ndaw rek insha allahu rabbi ana soppee borom Njaasaan ñu ngi fi ana ku yaakaar Cheikh bu Muhammad ne li say baaraam ñu màggal Cheikh bu Muhammad ba la ilaha illallah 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 Muhammadur Rasul la ilaha illallah loxo joko ñu nako Cheikh bu Muhammad la ilaha illallah la ilaha illallah waaw Muhammadur Rasul ndeysaan la ilaha illallah loxo joko ñu nako Cheikh Mohamed la ilaha illallah la ilaha illallah jërëjëf wallahi Cheikh yaa doy Cheikh yaa doy Cheikh yaa doy ana xaadir ye ana xaadir ye Cheikh yaa doy Cheikh yaa
dëkk Njaasaan kuy sa baay Cheikh Bo lii doy na nga ne wallaay Njaasaan kuy sa baay Cheikh Bo wallaay ana sa baay wo ku ko bàyyi bu jaral jógal taxaw màggal ko ay bu bëgg naa la yaay doon mooy Rasulullah lii doy na nga ne Cheikh yaa nu doy Cheikh yaa nu doy Cheikh Mohamed wallaay foo dëkk Njaasaan kuy sa baay Cheikh Bo wallaay doy na nga ne wallaay bay Sidi Ali bay Sidi Ali أنا وابرني أنا ونايان أنا وابرني أنا ونايان بيزيد علي بيزيد علي بيزيد علي وكو باي بجرال لخو تكوني ما قلقوي سما تروندو باي بغنالا لي دوينا غنيل جيري سامك سما خريط يو دا باخ wallaay temps bi xat waaye wax dëgg yàlla ni nga yoree micro bi am na solo fa tabarakallah ñu ngi jéggalu jërëjëf Aminta ñu ngi lay nuyu Aminta Naar Ndeye Gueye ah su ko defee niveau bi yëg na sëriñ Alioune ñëwal gaaw mu gaaw fi mu toll nii waratul wàcc fi mu toll nii jërëjëf Cheikh bu Mouhamed lañ ko tuddee kii doon way léegi waaw waaw jërëjëf bismillah sëñ Alioune waa kay jërëjëf Mbaye su ko fay comme lu wax la guddi na ñu barkeelu ci ay kàddu yu naw comme nag guddi cheikh bu la te ku ne cheikh bu Mouhamed Kunta ne diine ku ne cheikh bu Mouhamed Kunta nag xam-xam kër gi këru xam-xam la sànq ba léegi firikat yaa ngi gàmmu ñun jàngkat yi ñu jéem a góor-góorlu fekkee sax ay minutes yu ndaw ñu gàmmu ko laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah la ilaha illallah allahumma rabba la ilaha illallah allahumma rabba la ilaha illallah ay allah ighfir liman qala la ilaha illallah اللهم رب اللهم رب لا إله إلا الله اغفر لمن قال لا إله إلا الله شيخ يوسف الدين دق سما جمبار جانغي بقي يلا داقم يلا فالأنبياء والأولياء يرون الله قبل كل شيء وصالحين يرون الله في كل شيء والمؤمنين يرون الله بعد كل شيء لا إله لا
لا إله لا إله لا إله لا إله إلا الله taalibe yi ku bëgg a déglul tey na ñëpp concentré wu ma wax leen tuuti axlul kunti yu jëmm ji wax looloo moo tàgge boppam cheikh bu dafa ne ay xis jufoonaka inal qalba wasnaanu wasammim al asma inal asma kaslaanu waxanni sawqan ila uxraka mubtadiran inal labiba ila uxraawu xannaan waaw doo leen fi tasu maa ngi sara xolo ñu màgga Cheikh Sidi Mokhtar Kounta jàmm ji soo ko xamulee Papa Abdou mooy imaamul huda wa xawsu nada xisaamullahi masuli ala al ida wasitatu al iqtasadati al abrari wa nibrasu arbabi tuqa al axyaari mooy cheikhul mashaayi atqaari Cheikh Sidi Mokhtar Kounti al fixru Xuraysh su ngeen xamul joor googe maami soxna Maguette Kounta bintu Ibrahim seen maam juuju taalibe soo leen déggee ti wax ku ne taalibe Cheikh jël leen yéen a moom laaj leen ma jërëjëf ma ne su ngeen déggee te taalibe Cheikh bu Jóob ma ne taalibe Cheikh kenn moo ko moom muy tariqatul qaadiriya taalibe Cheikh boo ko déggee kan la mooy Cheikh Sidi Mokhtar Kounti laaj leen ma fu ma ko teg naabi xatul xalawi nee na cheikhun bil itlaaqi huwa al muxtaaru ibnu ahmad ala al xiyaari ñu ne ko waa budu cheikh mu ne wa xayruhu la budda an yuhayyada bi ismin bihi summiya hiini walida Ousseynou xoolal Cheikh Ibrahima Fall xam ngeen ko ma ne Cheikh Ibrahima Fall xam ngeen ko Papa Abdou dafa mos a dem ci àll ba di taxan mat benn gaynde tab ut si ko Cheikh Ibrahima Fall na yaa Cheikh am benn ngelaw ñëw fàdd ga gaynde ga daal di faatu ngelaw laa ngay wër Cheikh si Ibrahima Fall te naan ko duunaka kaada yuridu katlan fuqutila duunaka kaada yuridu katlan fuqutila Cheikh Ibrahima Fall dellu kër ga fekk Sëñ Tuubaa ngi toog jël kurusam te naan duunaka kaada yuridu katlan fuqutila Cheikh Ibrahima Fall na ko Sëriñ Bamba lu ma la gëmoon tey la gën a yokku Sëriñ Bamba na ko Ibra mu ne ko Mbàkke Ibra mu ne ko Mbàkke Ibra mu ne ko Mbàkke ba mu ñetti yoon mu ne ko xanaa xamoo fu waay tiitee ba ne yaa Cheikh bu fekkoon wàllu yàlla yëpp ngi tëdd di nelaw kenn sañ te jukkunu Cheikh Sidi Mokhtar Kounti ku sopp Cheikh Sidi Mokhtar Kounti jugal taxaw ñu màggal Cheikhul Masaayix jug leen taxaw ñu màggal Cheikhul Masaayix aarifu rabbaani jërëjëf yàlla ñu ko yàlla fayal moo tax Cheikh bu Jóob dama koy dégg mu ne ndenkaane ba kan fa ku ko jëli woon du borom Njaasaan moo tax borom Njaasaan mën a tukkil àddina parce que kim donnu la wax ci biir bàmmeelam te naan zurna wala ولا تتقلب عن زيارتنا ففي زيارتنا أنس وتقديس باي جotna kaay gaa yëpp ooy nañ ñun mission bi mooy lii mooy ñu ñëw Njaasaan bu fekkee benn bayit wala benn ci xam-xam ñu génnee ko joxe ko ñu jox ko muy suñu participation parce que ñun nag suñu liggéey ci kër gi lii la suñu kër gi suñu liggéey ci kër gi mooy lii mooy yéen taalibe yi li ngeen soxla ñu jox leen ko
wasalaamualeykum wa rahmatullah. jërëjëf jërëjëf Seydina Alioune yal na yàlla barkeel yal na yàlla wéral baat bi yal na yàlla wéral baat bi su ko defee sunu xarit Ousseynou moom nag mooy ñëw balaa Ousseynou yi ñëw nag dafa am loo xamante ni moom la ñu tàmm di ko laaj fii ci tànt bi muy lu jëm ci fédération bi ak addiyey ahlul kunti yu waaw su ko defee loolu lépp mu ŋànk benn mbir bu nga xamante ni nu ngi ciy sàkku nu ngi siy sàkku rek ñépp nu ñëw wala ma bàyyi bu Ousseynou pare rek Ousseynou kaay jël boo paree ñu door a tàbbi ci loolu balay ñuy jox Cheikh Papa Samb xanaa alaaji Cheikh bu alaaji Pap di leen yëgal sama bés boobu nga xamante ni moom laay def at bu jot ca Grand Théâtre muy le 24 avril ajjuma 24 avril ngeen branché prise bi rek na ngeen daan def rek ngeen def ko loolu yal na yàlla barkeel kon Ousseynou bisimilah. jërëjëf Babacar su ko defee rek tëggu ko ci tabale yi fu ngeen mën a ne ngeen ñëw jàppale ñi fi ne loolu maa ngi koy sàkku ci ñëpp di ndokkeel ñëpp di leen ziyaara di ziyaar Serigne Pape Abdourahmane Kunti Sine moom dil bekkaay ñu ngi am mbégte waaw سمعته أملاه إذ ودأته وسفناه بأولى سفاء سمعته أملاه إذ ودأته سمجير جنس جيرني سمتته أملاخ إذ ودأته وسفدنا بهولاء صفاء رامع رخص وفي ذلك رفعي إلى كل سودة عماء قصب سيدنا محمد نلني سيفارا محمد رسول الله يولاي ويل دنا لوي درام مصطفى دنا لوي دي توك سيدنا محمد دنا لوي دي جنت يا سيدنا محمد dinaa la way ndax yow yaa jara way Seydina Muhammad Rasulullah ku sopp baram bareer orba ca Madina ne ni say baaraam xanaa xamoo sama giir gën si giir ñi mooy Seydina Muhammad borom giir gu dul moom beneen giir gu dul moom su la meree wax la ko mbaa mu xoole la ko fii benn giir rek fi am te mooy Seydina Muhammad ku sopp baram bareer orba ca Madina nel ni sa yaaraat li ma jaaxal mooy booy tudd sëriñ si ñëppay sar xolle waaye booy tudd Seydina Muhammad ñëpp dañuy toog di nelaw gaa yi caaxaan baaxul su ngeen déggeetee kuy tudd turu Seydina Muhammad jóg leen taxaw màggal baram bareer orba ca Madina moom laa bëgga waay yow laa doon seet gis naa la ana soppa yeneen ci bi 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 dama wax ni ku képp ku jóg taxaw màggal sama woy wi yàlla boo amate tànk yu metti jóg leen taxaw ñu màggal Seydina Muhammad ñu ñëpp jóg taxaw Rasulullah jërëjëf la ilaha
إلا الله رسول الله كسوكو يا نجيب أجا لا حاجة كوتي رسول لا حاجة كوتي رسول يندوكن فلا إله إلا رسول الله مصطفى مويتها يا رب العالمين هاجر ويبدل لا حاجة كوتي رسول لا حاجة كوتي رسول الله يندوكن فمصطفى لا إله إلا الله يا رسول الله وخصب يرمي يا العالمين وما كل سماوي ما كل سماوي ما كل جود صلوات فلا يناني حرنا ويروح وخلو حرنا ويروح وخلا مادينا وخلا مادينا وخلا بتما لا إله إلا الله يا رسول الله ما كنت تجري العالمين لا حاجة كوتي رسول لا حاجة كوتي رسول لا حاجة كوتي رسول أنا صبي رسول كوفي بوكي رسول عبد الله إبراهيم أمين أمين مصطفى مصطفى لا إله إلا الله يا رسول الله حقك تبين المسابقة العالمين ما توي طب عبد الله ما سابق يا مدينة بتاعك لا إله لا حاجة كوتي ولي لا حاجة كوتي ولي لا حاجة كوتي ولي لا سبحان ولا حول ولا سبحان لا لا سبحان سما سبحان سما سبحان سما بايبو أو بانغورا سما بايبو أو بانغورا سما بايبو لا إله مريم ها إله الله يا رسول الله بسم سيدنا محمد لا تقوي لا إله إلا وسنغال يجب السلام عليكم السلام عليكم أقل رسول الله أقل رسول الله لخوتك بكار في سونم أقل يا رسول الله أقل رسول الله أقل رسول الله يقولون دنا شيخ الخليفة ما بنا ما يسمع سيرين محمد بونا بسم الله خالقنا ما يقول كما يقول بيلا قامك وتها فبوسي جلتنا إن شاء الله ربنا فما ويرسول وقال أحمد أغواني
doomi Abdalaay ma woon aw niram amula si tey ma ca aajo fi si fu woon dot ko mel ni ma abada doo ko gis bi lay lu feet Mustafa na leen sa fi woon yàlla moo ko tànn mu gën kullu mursalin fi tasawwuf gam rasul mu ramu la ko moo di muntaha nafiya sana masalaatu lu bon dara fete tey bari jomo ci rasulillahi ma woon mooy la miinu arayo fe tatu gurgunu wetama jasi desderet wala nga Mustafa ma dekere la ilaha illallah Sopp Seydina Muhammad sopp Seydina Muhammad sopp Seydina Muhammad jigéeni aljana ana jigéeni aljana yéen jóg leen taxaw ma gis leen jigéeni aljana yéen ñëpp jóg leen taxaw ma gis leen jigéeni aljana góor jërë ngeen jëf waaw ko kontaan naa ci yéen fi ngeen ñëwee baax jërëjëf su ko defee Alaaji Pap mooy dugg see may wax rek na ñépp jóg andi addiya bi fii ci bu kenn yóbbante nii ma waxoon sànq rek laay waxaat bu kenn yóbbante Ousseynou moo jëkk a joxe Alaaji Cheikh bu Diop dina ñëw oustaz Modou dina ñëw Cheikh Papa Ndoy Cheikh Ablaye Jaxate bu Thiès waaw moom lay laaj fii li may laaj rek at bu jot na ñëw na ñëpp ñëw na ñëpp ñëw waaw waaw Alaaji Pape jugal nga taxaw Alaaji Cheikh bu Diop waaw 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 na ñëpp ñëw rek at bu jot ma taxaw fi laaj ko ñaari yoon bi mooy deuxième fois bi ci lay jeexe na ñëpp jóg ku am aajo rek na ko ci def Alaaji Cheikh bu ñëw na waaw waaw ci Ablaye Jaxate ñëw na ñëpp ñëw ana sunu sëriñ soxna Maguette Kunta aywa na ñëpp ñëw soxna Aminta Naar aywa bu kenn toog bu kenn toog Cheikh Bekay Sidibé aywa nañu ñëw gaaw addiye bii am na fu mu jëm de sëriñ saa ngi nii toog ñoo ko moom ok aywa na gaaw na gaaw na gaaw na gaaw heure bi jot na gaaw ñu jox Pape Samba gaaw rapidement su ngeen bëggee mu gaaw rek jóg leen léegi awa Bangoura aywa bismillah na ñëpp jóg ñëw leen mu gaaw léegi rek ñu ngi jéggalu de waaye lii danoo tàmm di ko laaj rek bu heure bi jotee ñu ngi ci sàkku nag ñëpp Cheikh Ablaye ngi noonu na ñëpp ñëw rek jërëjëf yal na yàlla faj aajo yi yal na yàlla faj aajo yi waaw waaw ah Sidi Maktar Jaxate ngoog Jaxate kala waaw waaw fa tabarakallahu mat na ñëpp ñëw ah ñang jërëjëf ñu ngi kontaan de ñu ngi am mbégte lool ci yow macha allah yal na yàlla faj aajo yi yëpp waaw na ngeen ñëw ñu leen gaaw Ousmane Mbodj Lamine Mala bu kenn toog
ku bëgg sa aajo faju rek yëg seen fii tey aajo yëpp ay faju tant bii ku ñëwee rek toogal ci kanam tuuti dina am lu rëy luy xew waaw su ko defee nag waaw bismillah kon nag ah sama nuraale Pape Sam moom moo ma dàq fuuf bismillah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kay ñu ngi dellu di nuyuwaat jataay bi bu baax a baax a baax a baax a baax gannaaw ba nu ñaanalee sunu kilifa ñun ñëpp di cheikhina cheikh abi Mouhamad abnu cheikh Sidil Muxtaar mu cheikh abi Mouhamad mu cheikh al Bunaama mi nga xam ni tey mooy xalifatul am li tariqatil qadiriya di leen nuyu ki turu rakkam yu tedd yi yëpp di jël nuyo bi di ko teg ci loxol Cheikh Papa Abdourahmane mi nga xam ni tey moo leen fi teewal waaye mu nekk njiital comité scientifique ñu koy ndokkeel bu baax di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di nuyu Cheikh Sidi Mouhamad Mbay mi nga xam ni sànq moo doon def waxtaan wu gàtt wu tegtale boobu mu doon def di ko ñaanal yàlla yàlla na yàlla guddal fanam te dëgëral taxawaayam moom it di ndokkeel it Cheikh Sidi Lamine Cissé moom it ci waxtaan wu gàtt yu mu def te am njëriñ waaye di nuyu Cheikh Sidi Lamine Camara moom itam di ko ñaanal yàlla ndax wax dëgg yàlla sag lañu ci jataay bi waaye sag lañu ci kër gi Cheikh Bekay Sidibé ñu ngi lay ndokkeel bu baax di ndokkeel ak di nuyu sunu baay Cheikh Youssou Tine di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram di nuyu mboolem koo xam ni rek mbokkum taalibe nga di ko teg ci loxol Cheikh Aliou Pouy mu tegal nu ko ci loxol mboolem koo xam ni ñëw nga ci jataay bi rek te di taalibe waaye ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax sunu bàyyi Cheikh Pape Sow maa ngi jéggulu maa ngi koy doog a bàyyi xel Cheikh Pape Sow ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la ziyaare yow itam di la jox sa wàccuwaay di nuyu tàggkatu yónnent yëpp di ko teg ci loxol Cheikh bu Diop mu tegal nu ko ci loxol képp ku doon tagg yonent bi di ñaan yàlla mboolem li nu fi wax mu néew mu bari yàlla na yàlla barkeelal nu ko te nangul nu ko di nuyu njaboot gi nga xam ni ñooy aljamaatul islamiya al mutamassikatu bi tariqatil qadiriya wa tastadiu bi anwaari xalifati Cheikh abi Mouhamadul Kuntiyu ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu sunuy yaay sunuy baay sunuy mag sunuy rakk ak sunuy doom ak mboolem koo xam ni rek njaboot nga ci borom Njaasaan di beral nuyoo njaboot gi nga xam ne ñooy njabootuk borom Njaasaan ak soldaar yi borom Njaasaan ak ñu ni mel wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal yàlla yal na yàlla gën leen a boole yal na yàlla gën leen a suude yal na yàlla gën a dëppale seeni mbir waaye yal na yàlla mottali leen seeni yéene ok gis nga kenn ngi noonu ci soldaar yi ndax ñu ngi liggéey bu am solo gis nga diggante biig ak tey mboolem lu fi nit ñi lekk wala ñu naan ko fi rek ñoom ñoo ko defar andil ko doomu aadama yi jox leen gratuitement lépp rek
ngir bëgg bésu borom Njaasaan bi jàkk boole kook nekk ci organisation ba di fexe rek lépp mën a baax kon yal na yàlla fayal nu leen yal na yàlla taxawu leen mboolem loo xam ni barke la buy rogalaat jóge ca borom Njaasaan yàlla bu leen ca kenn ëppule ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma toppandoo rek la ma daan wax la cheikh bu daan wax kenn ku ne ka nga dendal nga jox ko loxo ne ko baal ma te muy dëgg ci yow ñu ñaan yàlla suturaam ak yërmandeem ak barkeem ak xéewalam